أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi may topp ci seen bi di Asrar 313 may sàkku ci yéen bu baax ngeen di gën di abonné ci seen bi tey partage vidéo yi te di bës bito sem bi bu ko defee vidéo yi di gën a mën a tasaaroo ba ñëpp mën cee jot ndax lu baax képp koo xamante ni danga koy def boo suñoon ñëpp mën cee jot ba mën cee jariñu tey nag li ma bëgg a fàttalante ak yéen ci wàllum boole la jëm boole gi nag li ko tax a jóg bokk na ci ñaari way dencante bu fekkee ne yow góor gi danga takk sa soxna ci farata yàlla sunnas Muhammad ba pare ay benk ñenk am seen diggante wala ay yàq-yàq wala ay dëddale wala lu mën a doon nga bëgg sa soxna lool ba pare te bëgg nag jafe-jafe yooyu nekk seen diggante dañ lii may bëgg a wax boo ko defee suñ borom dina dindi loolu incha allah wala yow sax jigéen gi nga bëgg sa borom kër lool bëgg sëy ak moom ci jàmm ak ci salaam am ñu nekk ci seen diggante bi di ci wax suba di ci wax ngoon am na ci ñoo xamante ni yéemuñu ci wax ji sax waaye dañ ciy jëf di yàq loo xamante ni daf leen di sorale yéen ñaar moo xam ay dëdd la moo xam lu mën a doon moo tax lii ma lay bëgg wax lii ma lay wax nii boo ko defee bu fekkee ne jigéen gi moo ko def góor gi dina ko topp comme ni xaj di toppee boromam su fekkee ne góor gi moo ko def jigéen gi dina ko topp comme ni xaj di toppee boromam te yéen ñaar seen sëy boobu kenn dootu ca mën dara dangeen dund goo xamante ni dund gu neex lay doon macha allah te ab sëy nag loolu moo ci war a am kon li may leen di wax bu ngeen ko bëggee liggéey ni ngeen def dangay bind yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu asaddu hubban lillah yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu asaddu hubban lillah nga bind ko juróom-ñaari yoon boole ko say we ak say karaw jël saafara si weye ak karaw yi nag danga koy lakk ba mu def doom nga boole ko def ko muy benn nga fexe mu jox ko mu lekk wala mu naan yéen ñaar dangeen mel ne diggante boobu kenn mënatu ko yàq ci àdduna ak ku mën a doon lum ci mën a defee tamit loolu sero lay doon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum.